man ku ma woo ci baay ma wisi la allah ya allah Baramien TV yéen yéen a woonu baay allah ya allah. lan mooy ansaaru diin nag waxoon nañ la ko mooy mbootaay gi nga xam ne Baay da koo def pour jullit ñi waaye sant taalibeem yi ñu liggéey ci nag moom la oustaz nekkee nii mooy lan takkale jaamu yàlla yi ñu nekk benn jaamu yàlla yi bu ñu leen takkale ñu nekk benn rek mooy nekk na une force parce que là où il y a maanaam une majorité mbaa foo xam ne rek mbooloo nga fa rek doolee nga fa moo tax Baay mu ne ñun gannaaw bañ nekkee jullit kenn ku ci nekk ci ñun nañ dajee nekk benn ci benn mbootaay goo xam ne moom la Baay wax mooy ansaaru diin li ci Baay jublu nag mooy jëriñ doomu jullit ñi waaye rawatina doomu aadama parce que Baay dafa fonk doomu aadama mu ne nag suñ nosewoo nekk benn ci biir ansaaru diin Baay nee na comme toute association parce que Baay dafa teel a dimbale taalibeem yi ba mu ñu dimbalee ci baatin daf ñoo dimbale ci zahir mu utal ansaaru diin bii récépissé en 1960 le 30 octobre 1960 sur le registre du numéro 1333 loolu moom mooy récépissé ansaaru diin donc récépissé ansaaru diin sax man mii moom a mag damay faral di wax ne récépissé boobu bu doon xale dem na ba dugg école di jàngi man ma soog a judd donc su fekkee ne ñëw nañ tey ba jiital ñu ci mooy lan waxu borom barke la day dem ku ci jàpp day dem ku taxaw di seetaan tamit mbir mi day dem donc Baay moo ñu sant ñun taalibe yi ñun la sant ñun taalibe yi ne ansaaru diin bii pour ñun la lu muy jëriñ pour ñun la El Hadji Moustapha Guèye yal na yàlla yokk fanam te wéral ko mu ne boo leen xoolee li nekk ci benn ansaaru diin yëpp boo ko jàngatee gisoo ci njëriñu Baay njëriñu taalibe yi rek nga ciy gis Baay mu ne bañ nosewoo ba pare nag lan la ñuy def nañ dimbali xam-xam tabax ay daara moo xam yi ñuy jàngee diina la moo xam li ñuy jàngee xam-xamu àdduna la mais suñ ko tabaxee ba pare nañ dimbali daara yooyu pour ñu dund parce que daara yu bëri ñu ngi fi samp mais lan mooy problème bi pour ñu dund Baay mu ne nag nañ dundal xam-xam ci dimbali ko Baay mu ne nañ def lu mel nii tabax juma waaye juma di ko dundal te man dama ne bu dee borom xam-xam rek bu dee xam-xam bu ci point bi jiitu bi mooy c'est l'éveil da ngay yee doomu aadama te doomu aadama bu yeewoo rek maanaam kenn du ko nax te gis nañ li xew ci jamono mooy ne da ngay gis ñoo xam ne dañoo am doole mais fekk nit amam ba pare nag bugg ko nangu ci ay naxaate waaye nit su fekkee ne am xam-xam rek il est éveillé kenn du ko nax ci moomee la donc suñ jógee ci loolu xam-xam rek doyul parce que borom xam-xam yaa ngi fii seen dëkk yi di tàkk waaye Baay mu ne ñu tabax ay juma nag borom xam-xam yi faral nañ dinañ ko faral di wax mooy julli lañ fay def julli nag li ci alxuraan wax mooy di dindi ay ñaawteef ak yu waaw yéen a ko wax donc loolu alxuraan ko wax sax donc loo xam ne day dindi ñaawteef di teg doomu aadama donc Baay dafa bëgg ñu am xam-xam waaye ànd ak ay jikko yu rafet mooy li may faral di wax l'éveil et la sagesse loolu dafa tënku Baay mu ne nag suñ paree ci loolu buñ lem ci yooyu rek nañ nekk des acteurs de développement Baay mu ne nañ tabax ay hôpitaux donc ki dit des hôpitaux rek maanaam c'est quelque chose de relatif lépp loo xam ne rek activité la boo xam ne mën na jural doomu aadama njëriñ parce que bu ñu ne ay hôpital mooy li nga xam ne doomu aadama daf ciy fajoo Baay moo ñu sant depuis 1960 ne taalibe yi nañuy tabax ay hôpital ay centre de santé ay case de santé du ko dundal ni kon bu boobaa problème yu bëri duñ ko am parce que yenn saa yi man damay am problème sama benn mbokk taalibe feebar du ma ko mën a yóbbu mu faju or que depuis 50 ans ou bien 60 ans Baay waxoon nañu ko donc ñun ñu góorgóorlu ñun taalibe yi ci loolu Baay mu ne suñ paree ci loolu nag nañ ut ay fondation parce que bu ne acte de bienfaisance maanaam loo xam ne dañ ciy dimbalante mooy lan ay fondation comme ni ñu koy defee parce que ci fondation yi mooy loo xam ne c'est quelque chose de moderne loo xam ne nit ñi dinañ ci jëkkalante pour di ci dimbalante donc lii ci gàttal parce que ni ñu koy faral di waxee temps bi dafa xaw a tënku lii moom mooy ansaaru diin nag lan moo koy dundal mooy li sëriñ bi def nii def jataay yu mel nii boole nit ñi waaye nag kenn ku ci nekk di ci dugal sa loxo parce que dama koy faral di wax
ne taalibe yi nañ góorgóorlu Baye dafa waxoon ne da leen di cotiser cotisation man du Ansaaru Din moo ko wax mais Baye moo ko wax ci biir lettre ba boo leen ko defee ba pare dee leen di cotiser cotisation bi lu ñu ciy jublu mooy la ca Baye jublu mooy ne lam ñu joxoñ pour ñu mun koo def te kenn du tàllal loxo. man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah Baramien TV